أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki lislaam ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jégal ñu sunuy mboolem rëcc-rëcc bu ko defee rek ñu fas yéene dellusiwaat ci jataay yi nga xamee ne ñu ngi koy baaxoo di ko amal ngir di ko waajale tabaski xam ngeen ne tey mooy sunu jataay bu juróom-benneel mel na ne lu jëmoon ci wàllum xar mi ni lewetal ci bisu tabaski jot nañ cee leeral lu bare bari wala boog li ci ëpp leeral nañu ko kon xam naa dañuy ñëw rek ci julli gi nga xamante ne moom la ñuy def ci bisu tabaski wax ay àtteem ak lu ci aju ndax xam ngeen ne tabaski moom dafa am lu mu lëkkalool te mooy julli gi te boo demee ci alquran noonu la ko suñ borom lëkkalee woon fa salli li rabbika wanhar kon tabaski dafa làmbaayoo ñaari yëf gàtt bi nga xamante ne moom ngay lewetal ak julli gi nga xamante ne moom ngay def da ngay julli ji ba ñëw soo ñëwee nag door a lewetal sab gàtt julli googu nag dana jaadu mos ñu xam naka lañ ko war a defee incha allahu taala loolu mooy sunu jotaayu tey kon manees naa wax ne daal jotaayu tey bi dañ koy tënk rek ci ñetti yëf yi xukmu salaatil iid atteeb julli iid danañ ko leeral niki noonu ñaareelu poy bi danañ wax kayfiyatuha naka lañ koy defee moom julli gi ñetteel bi nag ñu leeral al mustahabaat yi nga xamante ne dañ ko sopp ci bisu tabaski incha allahu taala yooyu yëpp danañ ko leeral bu ko defee mbokk yi njëkk loolu dañuy sofaat rek suñu kàddu mottaliwaat tuuti rek ci gàttub tabaski am tuuti loo xamante ne dañ ko ciy dolli suñu noppee nag door a ñëw ci suñu bind tey mbokk yi yow mi nga xamee ne yàlla dogal na am ngam xar ba war koo rendi démb liñ doon wax ci wàllum rendi ñi ne woon kii rendi faaw day nekk ab julit wala yow bu fekkente ne rendi loo ko sa bopp xanaa daa am kooko tawkiil kooku moom faaw day nekk ab julit mooy tax mën a baax ci tabaski mais su fekkente ne nekkul tabaski nag boo ko joxoon ab kitaabe bu la rendalee loola mën nga koo lekk waaye ci chartu mu tudd ci turu suñu borom comme niñ ko waxee woon dem waaye dafa am luñ ci fàtte woon a leeral rek mooy su fekkente ne ab tabaski la moom ab julit dong moo la ko mën a reyalal bu ko defee tamit gàtt bi nga xamante ne moom ngay lewetal ci suuru tabaski bi ngir mu mën a doon am tabaski ñu mën ko koo tudde day fekk ne yow yaa ko moomul sa bopp kon su fekkente ne yow yàlla daal dogal xar mi nga tabaskee danga koo sàcc ndax bari waa na ñoo xamante ne ñoom jamonoy tabaski xar mu njëkk mu dem kon xarum tabaski dafa la war a leew doom waaye su fekkante ne nag da ngaa def say pexe ba jël xarum jàmbur kooku moom boo ko defee tabaski moom dees ko tudde am tabaski bi yi des tamit yow mi nga xamante ne yàlla dogal na ci bisu tabaski bi ren ngeen sam tabaski wax dëgg yàlla war ngaa
sant suñu borom bu baax a baax a baax war ngaa sant yàlla. dëgg la nag yàlla moom cant gi ñu ko war a cant deesu ko tënk ci bis, deesu ko tënk ci ay weer, deesu ko tënk ci ay at, deesu ko tënk sax ci ay waxtu wu ne rek jaam bi dafa war a sant yàlla. noyu gu jibi rek jaam bi da war a sant yàlla, waaye rawatina bis bu màgg bi di tabaski. waaw ndax suñ borom ku fonk la doomu aadama, ndax nga bàyyi xel ne xar mii nga xam ne lislaam dafa laa wax lewetal ko te dara du la ci fekk, nga bàyyi xel ne xar mii de boroomu njaboot la. waaw la tax yàlla jox la ndigal ci nga rendi ko, lewetal ko, tàqale kook ay njabootam. loolu doomu aadama bi war na cee xalaat. waaw kon nit ki war na cee sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. waaye ñu bari tey ñoom fi ñuy yem mooy nañ ko rendi xéwloo ko rek mu jeex tàkk, duñu sax sant yàlla. waaw kon nit ki daal war naa gën a santaat boroomam, waaye nag sant googu saa su ne nay firndewu ci ay waxam, nay firndewu ci ay jëfam. ndax sant yàlla moom du loo xamante ne rek dafa yem ci làmmiñ, mais dafa war a dal ba ci cër yi. waaw su ko defee nag gàtt bi ginnaaw boo ko rendee ba noppi, yàpp wa dafa am ñetti yëf rek yul na ci digal. ba ci njëkk mooy mën nga caa lekk ba regg. waaw kadalika mën nga caa sàkk denc saa boo soxlaawaatee nga daal di jëfandikoo. loolu moom yaakaar naa nit ñi fonk nañ ko. bari waa dañoo xamante ne seen yàpp tabaski daanañ ko sakkan la di ko korkolal ba weeru tabaski bi sax ba muy tuul. waaw loolu lépp nag am nga ci droit, yaa moom sa yëf. waaw bu ko defee nag bëgg nañ tamit nga jël ci saraxe. kon dañ ne yàpp tabaski moom boo ko mënee xaaj ko ñetti xaaj bii nga waajal ko ngir jëfandikoo ko, bii nga denc, bii nii nga saraxe ko. waaw ndax du ñàkk mos nga dëkk ak ñoo xamante ne ay ñu loru lañu, ñu ñàkk lañu, xëy na seen loxo ju du seen gannaaw. amaana sax àgg nañ ci amuñu am tabaski. waaw wala sax buñ ko amee ñoom boo moytuwul premier jour rek buñ ko jëfandikoo day jeex tàkk. bis yi nga xamante ne moo ci tege mën nañ ko bañ a amati comme ni ko ñëpp di amee. kon wax dëgg yàlla dee bàyyi xel ñoo ñii. waaw ndax tabaski nag am na ci ñoo xamante ne moom bu ñëwee dañu am dara. waaw dañuy ñaanaate ji rek. ñu mel noonu nag na nga leen dimbale, gestu leen. waaw sant gi ma doon wax sànq boo demee ci alxuraan da nga fekk suñu borom di wax naan wa yazkuru sma allahi fi ayamin maalumatin ala ma razaqahum min bahimati al anham. kon na ngeen di tudd yàlla ci bisi ayaami maalumaat, waaye tamit na ngeen sant yàlla ci lim leen wërsëgal ci juri kër yi. mu ne fakulu minha, na ngeen ca lekk. yow mi nga xamante ne da ngaa nekk mag rey sam hadiyu man nga caa jëfandikoo. kazalika yow mi nga xamante ne da ngaa rey sam gàtt man nga caa jëfandikoo. ànd ak loolu lépp nag wa at'imul ba'is al faqir, ñi nga xamante ne dañoo ak wañ su def leen a gaar mooy ak tar-tar, ak ñi nga xamante ne dañoo ñàkk amuñu dara, na ngeen leen ca jox, na ngeen ca sàkk jox leen. ndax niñ ko waxee sànq rek tabaski moom lu bis bi neex dana am ci ñoo xam ne ku leen dimbalewul rek bis ba day mujj
naqari ci ñoom ndax dañoo bëgg bis tabaski moom ñëpp di dund mbégte mi bëgguñu kenn di génn di yalwaane ji kon yow mi nga xamante ne mënal nga sa bopp wax dëgg yàlla xaar mi moom buñ ko rendee fees ko rek gaawal nga jël yàpp wa joxe ji ko la nga ca bëgg a sarax nga seet ña nga dëkkal te ñuy way ñàkk nga jox leen ko. Ibnu Abbas day wax ne al baais alladi zahara bu'suhu fi siyaabihi wa fi wajhihi. Ibnu Abbas day wax ne al baais bi nga xamante ne moom la suñ borom wax ci wa at'imal baisa mooy koo xamee ne ak wañ soom dafa feeñ ci ay yéreem daanaka boo ko xoolee yére yu xotteeku yu tilim rek moom lay sol waaye xar kanam ba tamit boo ko xoolee jeexitu ku ñàkk waaw wañ sëga day feeñ ci yaramam day feeñ ci ay yërëm feeñ ci xar kanamam kooku moom na ngeen ko dimbale. wal faqir alladi la yakunu kadalika thiyaabuhu naqiyatun wa wajhu ganiyin. mu ne al faqir mooy koo xamee ne noonu la mel ak wañ soo ko jàpp ànd ak loolu lépp nag ay yéreem dafa set xar kanamam soo ne ko jàkk rek day nuru ko womal mais moom yorul dara mooy la alxuraan di wax naan yaxsibuhumul jaahilu agniyaa min at-ta'affufi waaw boo leen gisee daal da ngay njort ne kat ñii dañoo am waaye ta'rifuhum bi siimaahum laa yasaluuna naasa ilhaafa ñii bu fekkente nee nga leen jàkk rek te xam nit da nga xam ne kii moom yorul dara waaw li tax kay mu téye loxoom bañ a laaj ngir rek bañ a sonal ñi rek moo ko waral mais kooku moom ku aajowoo ndimbal la kon ku mu ci ñaar ñii na ngeen leen bàyyi xel ca xad yu ma ngeen rey kazalika na ngeen leen bàyyi xel ca gàtt bi nga xamante ne moom ngeen ni rendi. beneen bi des gàtt bi nga xamante ne da nga koo rendi tabaski na nga wattandiku di ca jaay dara na nga wattandiku di ci jël dara di ko jaay ca yàpp wa wala ca derba wala ca graisse ka lum ci man di doon rek dañ lay tere nga di ci jël di ko jaay kon loolu lañ ko xaraamal gàttu tabaski moom kenn du ci jaay dara. niki noonu ki lay feesal sax su fekkente ne amoo njëg goo ko mën a fee lu dagan ngay jël ca yàpp wa di ko fay wala ngay jël derba déedéet waaw kon ki lay feesal na nga waxaale ak moom ci njëg nga jox ko njëgam waaye bul ne ko boo feesee da nga am nangam ci ndawal gi déedéet muy sax pay loolu dëggandu. amaa nag bu fekkente ne ci cadre ki lay feesal moom dafa ñàkk faqir la wala boog baais la su boobaa mën nga caa sàkk sarax ko kon loolu dafay taxawaay sarax mais bu fekkente ne da nga koo bëgg a def muy njëg gi nga ko yoreel loolu du dagan kon bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax. gàttu tabaski nag lu am njëriñ la yow mi nga xamante ne da nga koo rendi da nga xam ne yow defoo lu tuuti def nga jaamu yàlla gu màgg gu rëy rëy koo xamee ne bu ëllëgee yowmal qiyaama suñ borom dana la ci fay yiwu bare kon daal dañuy ñaan rek suñu borom nangul ñëpp. kon bu ko defee rek ñu ñëw ci atteb jullit iid mbokk yi attem ci lislaam dañ naan sunna mu akkada la fi xaqi man talzamahul jumaa képp koo xamante ne ajjuma waroon na ko rek na nga xam ne kooku moom saa bu bisu tabaski ñëwee mu dem julli ji loolu sunna mu akkadatun la ci moom. ñi jumaa waroon nag neewoon nañ ne góor na doon góor kon jigéen génn na waaye tamit na doon gor kon jaam génn na nekk ku am xel kon dof génn na nekk ku gént kon xale génn na doon ku wér kon ku feebar génn na nekk muqim mooy ku sax ci dëkk bi kon musaafir génn na niki noonu na doon ku jege
dëkk ba jumaa ja nekk, lu mel ni ki farsaq. loolu nag kiñ ko daan wax mooy koo xamante ne dëkk bi mu dëkk ak dëkk bi jumaa ji nekk bokkuñu. mais bu fekkente ne yow dëkk bi jumaa ji nekk fi nga dëkk, sa diggante ak jumaa ji lu mu sori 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 ajjuma war na la. kon yow mi nga xamante ne fa nga dëkk duñ fa taxawal julli Iid, seetal dëkk bañ koy taxawale bu fekkente ne diggante bi distance bi bu fekkonte ne jumaa la dina la jàpp, kon su boobaa war ngay dem julli di salaatul Iid ca dëkk boobee. waaw kon daal bu fekkente ne motul ñetti far sax su boobaa war ngaa dem julli ji. bu ko defee nag des nañu sopp jaam mu teewe ko ndegam sangam jox na ko ci ndigal. xale xamoon ngeen nit ñi ajjuma waru leen ak musaafir bi, waaye ànd ak lu lépp dal sopp na ñu dem teewe ji salaatul Iid. musaafir boo xamee ne nag yéene wata sax ci dëkk bi ñeenti fan wala lu ko ëpp, kooku sopp nañ ci moom mu teewe salaatul Iid comme niñ ko soppe woon ci salaatul jumaa. amma bu fekkente ne nag dana fi am ñeenti fan, kooku xam nga ne jumaa da koy jàpp. ku mel noonu nag su fekkonte ne lu mel noonu da ko fekk ci ab dëkk, kon ndegem dana fa am ñeenti fan mbaa lu ko ëpp rek, bu ko fa julli Iid fekkee war naa dem teewe ji ko. jigéen almaratul mutajallatu wa shaabatu, fekkente ne ñoom ñaar ñi duñu fitnaal góor ñi, ñoom it sopp nañ dem teewe ji ko comme ni nga ko waxee woon ci ajjuma rek. waaye nag bu fekkente ne nag dañuy fitnaal góor ñi, ñooñu moom dana xaraam ci ñoom ñu di ko teewee comme niñ ko xaraamale woon ci ajjuma. su ko defee nag julli gi bu demee ba bisu tabaski nag nga dem defe ko ci ca mbooloo ma, loolu sunna kifaaya la. waaw sunna kifaaya mooy loo xamante ne bu ko ñenn ñi defee rek wàcc na ñeneen ñi ci des. waaye yow mi nga xamante ne yàlla dogal na demee woon ca mbooloo ma, xëy na da nga nekkoon ci sa kër ngir ay soxla wala lu mënta ñàkk, su boobaa na nga ko julli yow kese mun faridan nga koo julli. kon du caagi ne bu la mbooloo ma rawee rek amoo droit ci julli ko, su boobaa na nga ko julli. waaye bul di sosaat beneen mbooloo nag, ndax loolu day loo xamante ne dañ ko sib. waxtu wi nga xamante ne moom lañ ko war a def mooy waxtu wi dagana naafila, gannaaw bi jant bi fenkee ba yëkkati ko lu tolloog bantub xeej ba keroog sawaal, diggante boobu moom mooy waxtu julli Iid. su ko defee nag des nañ sib nga di ko tàbbal ci ginnaaw bi jant bi fenkee te yëkkati koogul lu toll ni ki fukki sabri ak ñaar te mooy xiidur rumhin. bu ko defee nag bu yàlla dogalee yéex nga ko julli ba zawal jot, kon na nga xam ne waxtu wa faat na la, doo ko fayati. kadalika tamit doo ko fay ca bis ba ko sës, déedéet. moom julli gi moom ci bis bu njëkk bi rek lañ ko yoonal. xam nga liñ la waxoon ci gàttu tabaski, bis bu njëkk ba boo ko mënul mën nga ko def sa bis bu ñaareel ba, boo ko mënul ca bis bu ñaareel ba mën nga ko def sa bis bu ñetteel ba. mais julli gi ndegam defu ko ba zawal jot ci bisu tabaski gi, ba loolu moom faat na la, déwénati rek soo ko fekkee tee. lii ma jot a leeral moom la shaa'ir ba tënk ci wenn bayit ci bi muy lim as-sunnatul muakkada, mu ne woon saaniyuha al-iidu ala rijaali min waxti xillin nafli lizawaali. kon ñaareelu sunna muakkada yi moom mooy iid, salaatul iid.
al iid nag ala rijaali ci góor ñi rek la nekk sunu mu académie, jigéen ñi dañuy génn. waxtoom nag mooy waxtu wi nga xamante ne naafile dana ca dagan ba keroog sawal jot. bu ñëwee ci ñaareelu tomb bi mooy kayfiyatuha, julli gi iid naka lañ koy defee. julli gi nag niñ koy defee dañ ne ñaari rakkaa rek la, kon bul ko ëppal waaye bul ko yéesal. bul ko yéesal ba di ko def benn, bul ko ëppal ba di ko jéggale ñetti mbaa ñeent mbaa lu ko ëpp. kon toujours rek l'islam ni mu limité mbir yi nanga ko defe noonu. sag pastéef daal bu mu la yóbbu ci nga di ko yokk, wala sag taayal yóbbu la ci nga di ko wàññi, déedéet. su ko defee julli gi nag ñaari rakka la comme niñ ko waxe. rakka bu njëkk bi dana am juróom benn kàbbar ginnaaw kàbbaru xarmal. kàbbaru xarmal moom mënu cee ñàkk, mooy kàbbar bi nga xamante ne moom ngay ubbee julli gi. ginnaaw boo defee kàbbaru xarmal ba noppi nag na nga def juróom benn kàbbar bu ci ne rek bàyyil ba sa imaam def ko ba noppi nga door koo def. su ko defee kàbbaru xarmal bi moom taamu nan nga yëkkati sa loxo, juróom benn yi ci des nag sa loxo bul ko yëkkati, na nga ko wàccee rek def kàbbar bi, ndax du loxo mooy kàbbar mais làmmiñ mooy kàbbar, kon loxo yi na nga ko wàccee. nga bàyyi xel nag kàbbar yi nag benn bu ci ne sunna la, benn bu ci ne sunna la. waaw benn boo ci bàyyi rek dana waral nga sujjóot. kon yaa ngi ci raaka bu njëkk bi, ginnaaw boo defee kàbbar xarmal def sa juróom benn kàbbar, su boobaa imam balaa muy rukkoo foofu nag day door am njàngam. bu jàngee fatiha gannaaw ba na ci teg sabbih isma rabbikal a'la, wala sax mu jàng suratul Ghaasiya ci rakka bu njëkk bi, saar bu mu ci jàng baax na. bu ko defee rakka bu njëkk bi mat na sëkk. rakka bu ñaareel bi boo ñëwee ginnaaw boo defee kàbbaru jug bi jëm ci sa rakka bu ñaareel, léegi nag ba tey da ngay kàbbaraat. ginnaaw kàbbaru jug bi da nga kàbbar juróomi kàbbar yooyu nag ginnaaw boo ko defee ba noppi nga door sam njàng. kàbbar yi nag da nga koy bëral, doo ko yollu. su ko defee rakka bu ñaareel bi ginnaaw bi nga defee say kàbbar ba noppi taamu nan nga jàng wa shamsi wa duhaaha, wala boog nga jàng suratul layli. waaw njàng mi nag da nga koy bëral, da koy jàng ca kaw. su ko defee niñ la ko waxee woon rek kàbbar yi ngay def nii maytul di ko woyofal. waaw bul ko ëppal, bul ko yéesal, ndax benn boo ci bàyyi rek dafay waral sujjóotu xabla. te kàbbar yi benn boo ci bàyyi woon boo demee ba ci sa biir njàng nga door ko fàttaliku, da ngay tourné mottali kàbbar ya dooraat sam njàng. te boo jullee ba noppi da ngay sujjóot ba'da salaam, ndax ndool la ci julli gi. boo wàññi woon tamit bu julli gi jeexee ndegam dabaatal ko dafa weesu, ndax dem nga ba sëgg ci rukkoo sa xel door a daj na man kat bàyyi naa takbiir, continuer si julli ndegam dabaatal ko weesu na. boo jullee ba noppi nga sujjóot xabla salaam. waaw ndax nee naa la kàbbar bu ci ne sunna la. su ko defee sa ñaareelu rakka boo noppee nag nga continuer sëlmal. kon julli gi noonu lañ koy defee, yomb na lool.
léegi nag yow mi nga xamee ne yàlla daa dogal imam daf laa raw, xëy na da nga xaw a am retard tuuti. bi nga ñëwee fekk nga imam def kàbbar yi ba nekk ci am njàngam, boo ñëwee bul ñëw rek kàbbar ànd ak imam, déedéet. bul ñëw rek kàbbar taxaw maanaam di déglu sa imam. kàbbar yàlla imam rawee da nga ko war a def. waaw ndegam rakaa bu njëkk bi la, dangaa ñëw fekk imam door am njàngam, kàbbar na ba door am njàngam, yow ginnaaw sa kàbbar xalmal defal juróom-benn kàbbar yi, ndax rakaa bu njëkk bi am na juróom-benn kàbbar. soo noppee nag door a ànd ak sa imam. su yàlla dogaloon nag mi nga ñëwee da ngaa fekk imam ru ko jàppal say bëti woom ginnaaw kàbbar xalmal, kon la romb moom sa yoon nekku ci. waaye kay bu fekkee nag da ngay ñëw fekk imam ru ko wagul lañ la wax, defal la imam faat ay kàbbar. moom la shaa'ir ba di wax naan mukabbiran sittan siwal ihraami wa sittatan fi tilwi bil qiyaami wa kabbara al maamuumu in naqsun sada wa in yazid imaamuhu lam yuttaba. imaam saa bu bëggee dolli nag kàbbar bul ko ca topp, sàbbal ko rek ne ko subhaanallah ngir mu bañ koo dolli. wa mudrikul imaami fi qiraati kabbara ma qad faatahu fi waqfati. kon ni mu ko waxee woon sànq, imaam bu la rawee ay kàbbar ndigam mi ngi ci taxawaay ba rukkoo gut, kàbbar yam la rawee def ko door a ànd ak moom. su ko defee nag ni nga meene woon jullig juma nga xam ne dañuy def xutba ba noppi dooru julli, boo ñëwee ci salatul iid nag dafay juyaloog moom, ndax jullig iid moom da ngay julli ba noppi door def sa xutba. ba tey moom la shaa'ir di wax naan wa xutbatayhi an salaatin axara wa fihima min gayri xaddin kabbara. waaw kon dañuy julli ba noppi door a def xutba gi nag nit ñi léeg-léeg dañuy yàkkamte ba duñ ko xaar, waaye mat naa xaar. imaam tamit su defee xutba bi ba noppi dana am solo lool mu soññiwaat nit ñi, ñaaxaat leen, xamal leen bis bi daal li ko tax a jug, ndax daanaka fi jamono toll tey mel ne bis Tabaski day mel ne bis boo xamante ne nit ñi daal lañ ci baaxoo woo di ci def ay yëfi caaxaan, ay naka sudul noonu. ñu bari sax dañ ci organiser ay xeeti mbir yu doy waar. kon nag en tant que imam, comme que occasion la, dana baax lool ginnaaw bi xutba bi jàllee mu waaraat leen, delloo leen ci yàlla, xamal leen kat bis bi bis bu màgg la, bis mbégte la, bis la boo xamante ne nit ki dafa war a gën a delluwaat ci boroomam. loolu tamit dana am solo. su ko defee nag ci biir xutba yi bëgg nañ nga def ci ay kàbbar, nga def ci ay takbiraat. loolu tamit taamu nañ ko ci biir xutba gi. takbiraat yi nag bëgg nañ nga di ko toolal benn wala ñett wala juróom, nga di ko toolal. loolu tamit bokk na ci li nga xamante ne lu nu taamu la. julli gi nag bëgg nañ ñu tàbbal ko ci barab bu yaatu foo xamante ne daal nit ñi danañ fa mën a xaj, bañ koo def ci juma. waaye nag bu fekkente ne ngànt dafa am, xëy na mënuñu ko def feneen fu dul ci jumaa ji, su boobaa mën nañ ko def. dañuy taamu nag soo ñëwee te imaam taxawalagut nga nuyu jàkka ji 2 rakka door a toog. mais bu fekkente ne dañ koy def ci bayaal, soo ñëwee moom bul taamoonu ngay julli 2 rakka